boo bëggee jot bépp vidéo bu jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et cultures du mouridisme. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim barke borom Touba mbokki julliti mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nduyoo beeg ziar bi suñu xalifa Sëriñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye tamit noonu lañ koy ñaanalee suñu xalifa sëñ Cheikh Jëmb Fall di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di leen wax ni ñu ngi fii tey si kër suñ Touba gi Touba Caaroy Géej cant yu mag yi nga xamante ni waa Nour Darayni dañ koy amal chaque année chaque 2 ans ren ñu ngi ci édition 2020 bi ñu ngi nii nag ci waañ bi fas yéene xool nu bokk taalibe yi di waajalee gan yi nga xamante ni moom lañ fi woo ñu ngi taxaw ak benn koo xamante ni jëwrin la si waañ bi di sëñ Aada ñu def lu dul bàyyi ko kàddu gu mu nuyoo mbokk taalibe yi rek ñu xuus si waxtaan bi sëñ Aada ñu ngi lay ziar. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu ngi ziar mbokk taalibe di ziare képp koo xam ne yaa ngi bàyyi seen Nour Darayni TV Soxna Aytu. jërëjëf sëñ Aada nuyoo bi am na solo di wax ni rek ana nan ngeen waajalee tey jii gan yi nga xamante ni ñu ngi ñëw ci bis bi. waaw Soxna Aytu ñu ngi santaat bu baax a baax a baax maanaam bis bi moom lu ko jiitu mooy bisu démb bi mooy bisu bi nga xamante ni dañ koo njukkalee Maam Seera Fall maanaam démb togg nañ ay bernde yu saawan baawaan ngir bisu Maam Seera Fall bi. tey jii nag muy bis bi nga xamante ne moom lañ sante Cheikh Abdoul Ahad mi nga xamante ni moo taxawal daara bi di Nour Darayni bis bi nag ba ñu xëyee ba tey ñu ngi si wàññi daanaka sax benn day noppi na waaw kon ñu ngi santaat bu baax a baax gars yi si jàpp gi ak reer yeeg benn yi nga xamante ni moo wàllu dem si wàllu 2 heures ak ngoon lépp daanaka noppi na. sëñ Aada ñu gis ni ba tey tamit mel na ni waa waañ bi ñu pasteefu lañ ndax ci suba ba léegi yéen a ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi te ku gis tamit lii xam ne du lu ndaw ana lan ngay wax ci loolu. waaw loolu moom ne dañuy santaat mbokk daara jëpp maanaam fi mu ne moom bés bi bañ ko jàppee semaine bii ñëpp bàyyi seen lépp ngir lépp saawan baawaan kon ñu ngi santaat mbokki taalibe bépp di ñaan suñu borom dafa ñu tawfeex dafa ñu taysiir si barke Seexul Xadim lépp loo xam ne daal ñoo ngi ko si def yàlla nañu suñu borom defal gudd fan ak wër di ñaan Serigne Touba sëñ Muntaxa suñu borom gën ko fee yàggal si barke Seexul Xadim Serigne Cheikh Jëmb Fall di ko ñaan tamit mu gën fee yàgg lool si barke Seexul Xadim barke borom Touba jërëjëf. jërëjëf sëriñ Aada mu mel ni kon am taalibe rek mooy li am solo ku gis ni xam ne ñu pasteefu ngeen ñu am taalibe ngeen di leen ñaanal si barke sëñ Touba rek lépp loo leen ci séentu ñu defal yàlla defal leen ko. ba tey ñu ngi taxaw beneen mbokku taalibe boo xamante ni moom it si waañ bi la bokk ñu bàyyi ko rek mu sànni ci ay kàddu ñu ngi lay ziar sëriñ Muntaxa. waaw Soxna Aytu ñu ngi lay ziar di jéggalu mbokku taalibe yëpp di santaat Serigne Touba bu wér di rafetlu bis bi nii jëwriñ yi daal ñu ngi leen di sant bu wér amuñu seen ak sant parce que lépp ñooñu ci tarbiya ku ci mel ni Aada ak Serif Serif moo fi waroon a taxaw mais xam naa ni daa génn moo tax ma taxawal kat place am mais ñu ngi santaat ñëpp daal di leen waxal ni daal cant gi daal instant commencé nañ ko si bismillahi rahmaani rahim yal nañ ko tàmbalee ci alhamdulilahi rabi alamin lépp lu ñuy yóotu si cant gi suñu borom defal ñu ko defal ñu jàmm defal ñu mbootu Nour Darayni si barki borom Touba. amiin amiin jërëjëf sëñ Muntaxa ba tey ñu taxaw ak keneen koo xamante ni moom Baye Fall la mu fi daan nekk ak mbokku taalibeem di Baye sëñ Fallou Diaw tey mu ngi ci dëgg ana lan bien kàddu ngay sànni ci loolu ak lan nga yëg tey. waaw ndeysaan soxna si ñu ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay baax a baax di wax ne li ñu laaj moom maanaam dañ doon ci wax lu wax ne maanaam bànneex la ñu yëg maanaam mbégte la ñu yëg ndax bis bu mel ni daanaka sëñ Fallou moom moo ko daan teewee te lépp lu nekk si ñun rek moom moo ko def si ñun kon yàlla na tey jii ñu daal di ñëw taxawaaye maanaam jëmmam taxawaaye maanaam pas-pasam taxawaaye maanaam man-manam di ko ñaanal nag fa mu nekk waa maanaam lii nii xéwal bi lépp lu ñu def fii jàng ko ci xasida jàng ko ci alxuraan na ko fekk fee mu tëdd ca fële bàqee di wax ne xool yëpp a tooy nag ndax bisu mel nii daal foo gesoon da nga ko daan gis waaye daal fi mel nii daal taw feex rek yàlla na sëriñ bi may ñu ak tal ak fekke rek
jaajëf ñu ngi siyaar baax. jërëjëf Serigne Talla kon dañuy wàcce foofu kàddu yi rek ba ci kanam incha allah ak yeneen mbokk taalibe. boo bëggee jot bépp vidéo bu jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et cultures du mouridisme.